Votre revue de presse vous est présentée par Grand Mouvement Liggéey Suñu Gox, C4 Shop, Mac Info Service, Visual Film Studio, Integral Groups, Line Image. ñoo leen di may li ci yéenekaay yi dañ ci ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye. jërë ngeen jëf xeer wuy tey aw sàkket da cay daru ñàpp état bu Sénégal caaxaanul ci matuwaay yi mu jël ngir xeex mbas mi Sud Quotidien ñu da koo gën a taral sax léegi amatul fenn foo xam ne may nañu mu dem fa ci réew mi te du masque wu transport public yi te jël nañu dogal wàññi limub nit ña cay nekk ay ngénte ay céet ay jàng ba ciy défilé état bi nee na bëggatut a gis lu ne mel ci réew mi guddi yi ñu toll Le Quotidien nañu état bi yokku na loxom tere na lépp di ndaje ba lu mën a indi ay dajaloo mu di luuma yi di xew-xew yeeg jàng yi amu ci dara loo xam ne bëggati na koo gis ci réew mi Soleil national xëy di dëggal xibaar bi ba bindal ñi ci xëta mu njëkk ne matuwaay yi état bi jël ngir jëli fi coronavirus bi gën nañu koo taral kenn dootu taxawate ci kaar yi Dakar dem dikkit la ñu yeb léegi seenub lim dañu koy yamale yéenekaay bi nañu ministre des transports di Mansour Faye moo ko wax démb bi gouvernement bi doon jano ak journaliste yi journal Vox Populi nañu ministre intérieur di Antoine Félix Diome forcé na sénégalais masqué nee na nañuy masqué wu léegi fa la force mu di ci bureau yi ci marché yi ba ci mbedd mi sax loolee ci diirub ñetti weer moom ministre intérieur Antoine Félix Diome Walf Quotidien nee nañu bi muy wax démb ci manifesté yi woon ci dëkk bi joxu ko benn solo waaye terewul mesures yi nga xam ne état bi jël na ko ci xeexum coronavirus bi caaxaane wuñu ko dañu ko gën a taral xibaar bi ñu Walf Quotidien yeggee li koy firndeel mi ngi ci Source A ngir yamale ñaxtukat yeeg ñiy manifester contre couvre-feu bi tax na ba ñu yebal commando yi ci quartier yi manifestation yi di am quartier yi gën a tàng ci dëkk bi Source A boole ko ak xibaar bu mu nangoo ci waa DIRPA ñu cey xam ne li dugal l'armée bi ci yëf yi moo di dañoo ñëw ngir jàppale ci police ak gendarmerie ci jamono jooje ministre intérieur di Antoine Félix Diome journal bi nee nañu moo ngi wane boppam bu baax a baax moo ki gaayam teg nañu loxo lu ëpp juróom fukki nit l'observateur nañu téeméeri nit ak fanweer ak ñaar la ñu jàpp ci ñàkk a wàccuk état d'urgence bi ci ñooñee ñu jàpp l'observateur nee nañu rappeur bii di 10 000 problème ca la bokk lu jege ñaari junni gendarme ak i policier yéenekaay bi nee nañu moom la ñu engagé ngir ñu fexe ba askan wi respecté état d'urgence bi ak couvre-feu bi journal bi nañu waaye nag loolee lépp taxul manifestekat yi teggi seen tànk ay manifesté am na démb ca banlieue bu Ndakaaru gis nañu ko ca Grand Yoff gis ko ci cité Bissap gis ko ca Lansana waa Médina daal lañu seetlu ne guddi démb gi yëngaluñu lu yëngu lu ne la ko yëngala ko ëpp doole li waral lii lépp de coronavirus bi vaccin di ñàkk ba ñu cay yaakaar ministre de la santé Abdoulaye Diouf Sarr mi ngi xamle ci Vox Populi ne Sénégal dana ci def kéemtalaay kàttanam ba wuti ñàkk yi ñëw ñàkk waa réew mi source waa nañu Maam Njare di Abdoulaye Diouf Sarr wax na ne ci weeru mars gi di ñëw ci la ñu war a jot ci ñàkk yu njëkk yi Le Quotidien nañu nee na it commande vaccin yi dinañu ko jébbal njiitu réew mi àllarba ji di ñëw enquête dina kay nañu ñàkk yooyee ñuy wax ak ni ñu leen war a doxale ba léegi suñu réew di Sénégal taxawaay bi mu ci am dese na leer ndax bu weesoo li ñuy séentu ci initiative COVAX kilifa yu Sénégal yi ñoo ngi seet seen pexe bopp ngir mën a am yeneen i vaccin Abdoulaye Diouf Sarr nañu li ñu fas yéene moo di dem wuti vaccin yi gën a efficace ngir aar suñu askan wi yépp ñu amuk jaaxle ci mbiri xale bu jigéen bii di Diary Sow ubbi l'Observateur Diary Sow benn doomu Sénégal bu jigéen la newoon ca France moo gagné woon concours général 2018-2019 di jàngee ca lycée Louis le Grand ba ca Paris moom Diary Sow dafa réer ay mbokkam ne ba ñu jugee ci feetuk Noël yi ak léegi journal bi nee nañu kenn xamatul ci moom dara Serigne Mbaye Thiam mi di appareil am di leeral ci l'Observateur ne mobilisé nañu service yu ambassade yi ak yu consulat Sénégal bi ba ci police bi sax ngir ñu fexe wër Diary Sow ba gis ko ñu gis ci xët bu njëkku Libération beneen xibaar bu yéeme te doy waar Yves di doomu France bi ñu boomoon ca Saly ga ca Mbour ñuy njoxt nañoo ko faat yéenekaay bi nee nañu teg nañu leen loxo ci Ndakaaru gi lañ leen jàppe juróom-ñaari suspect lañu brigade gendarmerie bu Mariste moo leen jàppe woon watab Dacia ba ñu sàccaale woon Libération nee nañu moo leen feeñal. Votre revue de presse vous est présentée par Grand Mouvement Liggéey Suñu Gox, C4 Shop, Mac Info Service, Visual Film Studio, Integral Groups, Line Image.